5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara waaw tey nag ñu ñëwoon fii ci Xayra 1 fekk fii ay jàmbaar yoo xam ne ñu ngi fii di daan seen doole ñoom nag tey jii ñu bëgg a ñëw laaj leen doxinu réew mi daal instant bi comme ñi ngi jub élection yi ñoom bu ko defee ñu mën ñoo wax par exemple ñoom kan lañ war a wooteel kan lañ bëgg a wooteel ak jamono ji réew mi ni méttee ndax ñoom pare nañ pour jël fi Macky Sall loolu daal mooy suñu doxoon tey jii fii ci Xayra 1 Cheikh Ndiaye nag nekk fii moom nag daan dooleem ñu bëgg koo laaj ci doxinu réew mi Cheikh Ndiaye kon nuyul ak waa 5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam say siyaar say jéggalu bu baax say ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool sa wér di ko ñaanal bépp jullit say xam ne comme li mu wax noonu rek ñun ay ndaw lañ doon yu nangoo liggéey nangoo daan suñ doole mais nag ñàkk nañ président bu baax daal amuñu président bu baax boo xam ne mën nañoo jàppale amuñu ko ndax dund bi ni nga waxee dund bi seer na wàllu li ñu liggéey jafe na seet bari nañ ay gàllankoor yoo xam ne daal pour ñu taxaw di ko wax sax lottu nañ ci ndax it boo xoolee fii ñu ne rek kenn ku ne xam nañ suñu gàllankoor kenn ku ne xam nañ suñu yitte pour ñu fajal ñu ko nag doon nañ lu jafe si ñun seet yaakaar naa war nañ koo mën a faj ndax dëkk bi yelloo na loolu ñu ñu fi liggéey yelloo nañ loolu kon nag war nañoo mën a am ñu mën a jàppale war ñoo mën a teg loxo ñu mën a gën a góorgóorlu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk parce que ay xale yoo xam ne yu bëgg seen bopp lañ bëgg seen réew bëgg seen koñ seen nangoo góorgóorlu nangoo liggéey teg si boo ñëwee fekk leen fii ñu toog nag da nga yaakaar ne amuñu liggéey mais fekk luñ liggéey lañ bëgg dañ koo amut amuñu luñ liggéeyee ndax ñi ci ëpp doole ay sereet lañ yor ñii di xëy di daani seen doole gis nga kii place bi moo yor lii wàllu sereet yi waaw c'est ku leen mën a jàppale si liggéey it war nañ koo mën a am bu baax waaw ñu di ko wax laat ku fi takkub sereet bu rafet rek ay yéreem ci moom lay jógee kon nag war nañ koo mën a jàppale bu baax jàppale ñi nga xam ne ñooy yor fas yi ñi nga xam ne ñooy liggéey it ak yoon wi ni mu demee gis nga ko daanaka fas yi mën a jaar amut fas yaa ngi xëy di dee ñaari fan ñett nga dégg fasu dee wala fasu tune te loolu yoonu naqari moo koy def noo gisee dundu gu seer gi nga xam ne instant bi yokk na maam ceeb yokk diw yokk lépp daal yokk jamono ji moo jaaxal ñëpp man mi nga xam ne borom kër la saako këriñ bi ma jënd maa ngi ko jënd 7000 léegi 7000 waaw say borom kër saako ceeb mi ngi jar ay ñeenti junne yu ma xamul xam nga loolu métti na si borom kër goo xam ne yaa ngi xëy di dàq ay téeméer ay ñaar téeméer c'est réew xaalis am na si réew mi mais ni ñuy dimbalee ñoom lañ xamut baa boog bu ñu ko xamee ñun defuñu ko instant bi élection yi jub si comme yow fi ngeen ne koo bëgg a wooteel man de maa sama xel dem nañ ci Sonko ñun ndax it bëgg nañoo soppi suñu réew maanaam am nga confiance ci Sonko am naa ci confiance bu baax man Cheikh Ndiaye instant yow kon noo gisee waa benn bokk yaakaar yi xam ne dañuy xëy di wër di campagne ñoom noo leen gisee comme ça ñuy sonn di campagne te nit ñi moom instant bi topp ñu leen loolu loo gisee ak ñi nga xam ne leen jàppale ñoom yàgg nax nit ñi rek laa gis si ñoom ndax woote bu dajee bu ne andi nañ ko fii ñu fop suñuy mbooloo ànd ak ñoom wan leen suñu mbooloo mais lañ ñu waxoon dara duñ ko ci def ñu nag képp ku ñuy àndal dañoo bëgg loolu lu ñu la wax rek nga def ko ñu ànd ak yow ci liñ bëgg merci kon tàggool waa 5M jaajëf kon maa ngi siyaar waati seen TV yu baax say jéggulu say bala wax si leen ñaan ngir yàgg fi loolu sa wér jaajëf ñu am keneen ko xam ñu ngi ko wax Baye Naar Fall moom nag mu nekk fii di daan dooleem Baye Naar Fall nuyool ak waa 5M TV Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen waa seede ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di ñaan suñu Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wër comme li Cheikh Ndiaye wax rek ndax daanaka arrêt bi mooy suñ jawriñ mbir suñ lépp tey ñun nag ay jeunes lañ liggéey rek lañ xam xamuñ leen boole ci dem di boromi kër te borom kër moomu toogaay saa bu xëy rek li mu war mooy li mu jox njabootam kon ñun liñ bëgg daal mooy ku ñu jàppale rek lañ bëgg ñun nag yaakaar nañ ne dëkk suñ tubaab bi képp ku fi nekk war ngaa mën a xool li nga xam ne moo koy doxal nga def ko ndax ñun amuñ lu ak taalibe ñun nag suñ lépp ci taalibe la waaw kon nag élection yi jëm ñun buñ sañ daal képp koo xam ne daal maam toog nga ak ku mën a doon nga xoolaat seen yi gën leen jàppale bu baax ñu xam ñun liggéey rek lañ xam xamul lu doy ñun nag suñu arrêt bi moom wax yàlla boo xoolee comme ni Cheikh wax rek soo ñu fekkee ñu toog da ngay jàpp ñun amuñu liggéey waaye booba ñun ñu ngi liggéey ñun xamul lu liggéey waaw encore place bi ñu toog dama wax daal tam suñ bokkom taal suñ lépp la luñ soxla ci moom tam daf fenkaay bi kon nag soo ñu jàppee daal moom lañ bëgg ñun nag liggéey dañ lañ xam kon nag yéen vasité yi kon nag loolu yéen wax ànd nañ ci yéen waaw ñun nag élection yi ñu jëm comme ni sëñ bi Cheikh Ndiaye waxee rek képp koo xam daal toog nga ak ku mën a doon daal dañoo bëgg ñun sën yi nga jàppale ñu bu baax ci ñu ay borom kër lañ dund gi métti na trop waaw responsable nag war yàlla boo ko gàddoo il faut am na loo xam tam mooy da nga koy jéem a jéngu rek lu métti tam da nga ko jéem ndax yow gis nga sa bopp ci réew Macky Sall li mu toogee ci réew mi ndax gis nga sa bopp ci loolu loolu moom wax yàlla ñun ñëpp ñoo ko bokk gisandoo ndax wax yàlla tam doonu loo xam tam ñun ñëpp ñoo ko bokk gisandoo kon nag li ma la daal moo ci nekk daal moom daal ku mën a toog daal nag ñu koy jàppal baax daal waaw moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo daal métti na daal moom kon yaa ngi ci Sonko instant bi kon yow yaa ngi ci Sonko kon kon yaa ngi ci Sonko instant bi yow waaw man nag fi mu wax yàlla moom instant bi wax yàlla moom
sama carte moom moo dem bay woote moom Sonko laa ko jox moom waaw kon ndaw yi instant bi bëgg nañ Sonko maa boo xoolee ñi gën a féete ndaw ñoo bëgg Sonko même sax maa ngi bëgg nañ Sonko mais instant bi yow carrément Sonko doy na la carrément ba tax nga kay waaw man maanaam doy na ndax li ma gis moom ndax tam li ma tax rek moom képp ku mën a toog tam nañu jàpp ñun ndax tam ñun tam am nañ ci moom confiance baax confiance bi ñu am ci moom nag bu mu tas bu mu tas waaw ñun daal kuñ jàpp daal lañ bëgg ay jeunes lañ ay ndaw lañ liggéey la lañ xam borom responsable ay kër lañ yor kon nag ñun loolu lañ képp ku toog daal nañu jàpp daal moom lañ bëgg waaw jërëjëf waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi siyaare ñëpp di jégalu ñëpp te di leen balu àq te di leen balu àq di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi sëñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko fan gudd ànd ko wér di leen siyaare yéen ñi nga xam ne yéen waa Sen TV ñu leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér suñu Modou maanaam dañoo gis ñu fekk leen fii ngeen toog ndax maanaam ñàkk liggéey nga waral wala lan moom moo waral ngeen toog fii xëy toog fii moom loolu la ñu bëgg a xam daal comme ngeen toog fii daal wala da ngeen fii ngeen liggéey wala ndax réew mi méttee waral ngeen toog fii loolu lañ bëgg a xam comme réew mi métti amul liggéey moo tax ngeen toog fii wala waaw peut-être réew mi métti na trop mais nag teewut képp koo gis mu toog fii rek mi ngi métier waaye daal doy na waar goo xam ne daal daanaka suñu kilifa yi jaar li ñu wax lépp luñ ci wax rek bàyyi nañ lu ko raw ndaxte loolu liggéey ak loo nekk jàmbaar ca amoo ko la jàppal say tànk du sotti ba dëgg yàlla te réew mi métti na trop te ñi nga gis ñi ñëpp ñu toog maanaam daanaka borom responsable rek ñoo fi nekk waaw à 100% waaw te nag dañu sàkku ku ñu jàppale bu baax a baax ndax sonn nañ ba dëgg yàlla buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul yëpp sonn nañ waaw looy wax ñi nga xam ne instant bi dañuy jàppale président Macky Sall ginnaaw Macky Sall instant bi def fi dara ci réew mi instant bi jamono ji maanaam Macky Sall ñëpp am instant bi koo wax daal danaan Sonko ñi nga xam ne dañu koy jàppale mu leen di fay ñi ànd ak moom ñoom loo leen wax comme par exemple ñi nga xam dañ koy jàppale instant bi ci campagne bi bëggaat mu toog waaw comme muñ toog ko am réew mi ngi metti ñoom ñu gis ne réew mi metti la tamit ñoom ñu bëggaat Macky Sall toog ñoom loo leen wax waaw ñooñu moom boo dee xool daanaka lu ci ëpp alal lañ ko toppee ndax ku mel ni sama classe gi nga xam ne man daanaka joxuñ la ay millions joxuñ la dara doo topp nit te ñooñu xañ ne maanaam la tax ñu koy topp maanaam loolu bu jeexee seen côté dañ koy daal di bàyyi am na ñoo xam ne toppawuñ ko ngir dara na affaire yi jàll rek ñu am ci liñ ci am dem seen yoon waaw nit ki nag soo koy topp da nga koy topp te yàlla tax léegi maanaam instant bi comme élection yaa ngi jub si yow ko bëgg a woteel Sonko man ba dëgg yàlla pare naa pour wote Sonko dañu koy wooteel bëri na instant bi waaw gis nga man ak sama fan waaw ku ne Macky Sall gis nga ko instant bi gis nga ko rek ku ne Macky Sall gis nga ko mooy wane ne waa instant bi réew mi métti na nit ñi bëgg nañ daal président bi jóge fi waaw benn président bu man leen taxaw ñëw loolu lañ bëgg instant bi ndax gis nañ ñu bëri daal kuñ laaj daal ba ci kuñ mën a laaj daal instant bi danañ ñu Sonko lañ bëgg mu kii kon daal fi ni sa carte Sonko moo ko moom waaw incha allah rabbi sama carte daal bu doon tey pare naa pour jox ko Sonko waaw kon ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kii bi tàggool ak mbokk yi waaw baax na kon sama gars yi maa ngi leen siyaare yéen ñëpp di leen jégalu baax nag di leen wax ne lii nga def nii am na solo trop am na solo dëgg yàlla ndax li olof Njaay di wax naan ku tuxu doo xam fu dëgg neexee lii nga def nii am na solo macha allah yàlla na la yàlla jaajëfal bu baax a baax kontaan nañ 5M TV Sénégal